ay kilisa ko siya. Kung bakit, sigil sa dami. Bangga Jesus, I'm gonna go. Assalamualaikum. Ganggu reweham, ganggu amjada, ganggu gemiala, ganggu loh cionam tekin punggew, ba esiki, mugur-gur lujang, yala kanggu ewayu, li defarmi bang nyeme cion. Mudo bu ci mbour gennale ay loxoy sa wetch créé parti indi programme bo xamné ñun bañ ko liré bénn projet personnel rek programme social bo xamné sénégalais yépp dinañ ci gis seen bop ñu xol ko déglu won benen programme tax ñu andon ak ñeneen ñu xamné programme yoyé biñ démé bu ci biir ay naxé mbay kon autant ñu and ak ñi nga xamné ci yeneen jamono yalla ci yeneen ensemble la leen logé ñu koor koor lu ak seen jang seen fit seen gëm yalla seen jambar ba ay ci tay malik nga am xel mu dal dina top sa ginnaw dina nek ak ñima am sa chevire ouvrière ta dara duñu da ñu nek ko xam na ni sidit yi ñu yalla jëlé suñu ragalé ñu war ñu ko lay ngir kéro le 23 juin ta taxul ñu politique nek nañu ay kilifa waye doxali lu rew mi neexuñu ñu dem marche pour rew mi changer bi ndeme bu ci biir gisunu ben changement ñu xamne ñen ñi ku leen tek te japp ci te senegal japp ci bis buñ toge soppé ko dina am ala ni kenn ne ci loolu la fi nga nekk sa njambar sa jang sa gor gorlu sa xam xam ak sa mante motax samay waji ca Touba ne ma denk nañ la mari dama waxul and politique waye kéro bi suñu kilifa toge denk nañ la ko nga la wax kon am nga rak ta dina top ci sa ginnaw ko yendu na ko fanan ko gudde dina fa naaje ci lu neex ta yalla lay neex faaw lay gunde ba dugal la pale ci barke rasulullah.